dernière lumière est pour mon singe. Les dernières lumières est pour Tina. Douarit, de Jeffin, de Tineke. Yow de bamu ñëw li tolo 790 milliards ci litre de drain la dal ci man motax ma duggu gisoo sama yaay lepp lepp ñëwaat man ma xam na ma ponk lon ba ngand tuba bi la grosse na mo won woy la grosse xam nga la grosse moy goor gu ngand gu reuy gu deugal mu la won woy ba ma démé France barki dem nga xam né France la juggé di ñëw Sénégal man dal ma juggé France dox Sénégal di ñëw gaay na mbëk mi day jaar ci geejgi may na jaar ci geejgi ba ñëw ba ci di geejgi ben raké dal di may daanel bu daay lay geejgi dal di xol geejgi yépp ni ñëpp duggu ci bir geejgi man nak ma commencé lam ndax mënuma fey dama nan ndox mi geejgi océan atlantique la nan bam jeex parce que barki demo ndjay dama dem fi nga xamné modi tamba man dal ma dem tamba ma ñew tamba wara footballé match nawé dal man bama ñewé ba tamba ñak bi dal dimay sonal tanga bi sonal ma ñak nek sama ndox mi ndoxu 15 litres bi nekkon sama yaram bi yépp ñak la ñak ba jeex tak 15 litres ñak ba jeex tak sama ndox mi yaram jeex gaay na ma lan la may len amon ka sama loxo may jeex dal na gaay yu mo hopital la dun may sample vidéo mbande yi nga xamne ñoy nekk ci station yi li tolo 132 mbande luñu jël dal di makoy defal prévision dal di makoy sample 132 mbande yeb dal di jeex yeb dal di jeex gaay na ali nak amatu ci wax ñi dal di ma yobbu ci geejju kaolo gi xam nga geejju kaolo dal demon ba ginnaw meene na baye dem ba ciofa legi nak ban ma yobbu ba ci geejju kaolo gi sama dal yi mo nan geejju kaolo gi mo tra arrière ba bir ko won ma jugge fofu non ni dal dama yobul ak rose dama jub la rose sama yaram bi atire ndox la rose bi ma jugge la rose dal di dem fi nga xamne modi la de guerre dama ñew ba la de guerre gay sampal mo permission branché ko ci la de guerre bi 130 secondes ndox la de guerre bi jeex ñeen nan ma yobul océan atlantique buma ñew ba tim océan atlantique sama montre bi ma takkon nek ñaxay tamba bi tanga bi dal dina koy japp montre bi dal do ci bir ndox bi ba wa de ci bir ndox bi na océan atlantique bam jeex legi la kay yek balé nak ñom defé ñom yaboy ñom jaay ñoo ñoo ngi ñew dem ci Macky Sall dal di wax conférence de presse ne neex ndox mi nga xamne mom la nan nako dindi mo dañ ah yo ya ngui fugu way xamu jox demo sangu ci comme que def na conférence de presse waxtan ak yoy da dem sangu ci gëna dem ci rewma li tax na rew mi lepp mo sangé li tax na rew mi lepp wutina do waxit do jëfin do ci nekk Tu n'es qu'une